asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar mbooleem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal voilà ba tey rek Ousmane Sonko ñu ñëw tuuti rek ci Ousmane Sonko voilà Ousmane Sonko depuis ba nga xamee ne opposant la ba fii mu nekkee ci nguur chaque jour saa su nekk mi ngi daw mi ngi wax mi ngi def lépp ngir sénégalais yi nga xam ne ni chaque jour dañuy am yaakaar ci avancement Sénégal voilà gis nañ ne nag chaque jour bis bu yàlla sàkk nag loolu day sonn mais dafa mel ni moom it waaw dafa mel ni gars yi dañ koy seetaan ci benn côté voilà mais seetaan googu ñu koy seetaan ci benn côté nag léegi sénégalais yi nañu xam ne Ousmane Sonko gis nga élection yi di ñëw nii nañu fexe ba mu am majorité parce que bu ko amul gis nga ñii fi nekk nii li ma waxoon rek lay waxaat seeni intérêt lañ moo menacé wu maanaam seeni intérêt ci boppam moom lañ bëgg a défendre voilà fi mu toll nii xoolal du ñu attaqué Bassirou Diomaye Faye de Ousmane Sonko la ñuy attaqué guddi attaqué bëccëg ñu ngi ci site internet yi ñu ngi ci presse bi ñu ngi fépp voilà lu leen neex la ñuy wax lu leen neex la ñuy bind lu leen neex la ñuy def xam nga boo demee ci réew yi nga xam fi mu toll nii instant yi nii dañoo sérieux ay réew yu développé lañ fi mu toll nii te boo xoolee année yi ci ginnaaw développé wuñ woon sérieux wuñ woon ndax lan ndax ay multimilliardaires yu nekk ci réew yooyu di yàq voilà di faagaagal président bu fa ñëw bëgg a defar réew mu yàqal ko ndax ay milliardaires yoo xam ne da ngaa dëkk ak ñoom bari nañ xaalis te bëgguñu réew ma avancé loolu moo taxoon réew yooyu dawul dox loolu nag moo dal Sénégal tey jii voilà ndax benn réew rek mën naa ko cee joxe exemple muy fi mel ni Rwanda tey voilà Rwanda gis nga Paul Kagame ba mu ñëwee ba mu xamee ne dafa war a defar war a jubbanti dafa teg alxatire gu metti bi mu jëlee gouvernement bi jëlul nguur gi rek daan ne aywa kenn ku ci nekk may na la jàmm ak ya ci aju déedéet ndax xam ne loolu bu ko defee li mu bëgg a defar du ko defar bi mu ñëwee dafa jàpp milliardaires yi dafa torturer gars yi génn leen dëkk ñu xam ne caaxaanu ñu daw ña nga xam ne nag yoroon nañ seen alal yëpp te dañ doon yàq ñu daw génn dëkk ba ni mu defaree dëkkam tey jii ba lim bëgg lépp mu am ko waaye boo ñëwee ci am réew fekk fi ñoo xam ni ñoo gën a dëng kuy dëng te ñoom xam nañ ni seen intérêt dafa xam nga am problème léegi ñoom dañuy taxaw jàmmaarloo ki nga xam ne ni jàpp nañ ni kooku moo leen ko teg muy Ousmane Sonko ndax xam nañ ni gis nañ ni saa su nekk bu Ousmane Sonko day jege jumaay chaque jour saa su nekk li ñu bëgg ñoom dañ ko am voilà léegi nag bu ñu fexee ba faagaagal ko moom Ousmane Sonko ci politique ak yooyu nag li ci des mooy jomaay moom amul problème bu boobaa li ñu bëgg ñoom dinañ ko am loolu moo tax tey jii ñoom ci seen jëm bopp nga gis ñuy fay ay chroniqueur ñu ngi gis ñoo xam ñi nga dem ci internet yi di wax lépp di attaquer Ousmane Sonko loolu kese la parce que ñoom seen intérêt bëgguñu kenn koo xam da leen koy yàqal voilà léegi nag gis nga Waly Bodian waxoon na ko ca départ ba ay milliardaires duñ leen bàyyi ñu nekk fii di opposé wu te milliards yooyu ñu jël na milliards yi sénégalais yi lañ kan sénégalais yi loolu lañ xam moo tax ñu topp Ousmane Sonko moo tax nag yéen sénégalais yi Ousmane Sonko ngeen di jàppale mu am majorité fële na la ci assemblée nationale voilà bu amee majorité fële ci assemblée nationale nag bu ko neexee moom bu demee ba xool ne voilà état bi ni mu kii mu dem nekk assemblée nationale doon chef de assemblée nationale nekk chef assemblée nationale di doxal voilà nga xam ne mooy gouverner waaye bu deful loolu bu fekkee ñii nga xam ne ni tey jii chaque jour saa su nekk ñi ngi ci deram bi guddi ak bëccëg bu nu sayoon suba ñu éliminer ko ci politique ndax loolu lañ bëgg ndax ñii ñëpp ñi koy sot ñii ñëpp nga gis ni benn lobby lañ mosuñoo xaajale ko mosuñoo def dara parce que xam nañ ni ñoom wax dëgg yàlla Ousmane Sonko tànk mi ngi fi rek la ñu daan am jàpp nañ ni dootuñu ko am voilà suuf si nga xam ne ni voilà dañ ko doon caxatee seen immeuble yi nga xam ne am nañ ko ci réew loolu yëpp faaw ñoom ñu jéem a xeex Ousmane Sonko jéem a am majorité fële na leen ci assemblée nationale buñ leen ko may sénégalais bu leen ko may voilà parce que ñoom gis ngeen leen ñu ngi ci site internet yi voilà ñu ngi ci télévision yi chaque jour ñu ngi wax seeni programme barki dee moo njaay nga dégg Barthélémy Dias ni maanaam ñoom bu ñu amee majorité dañuy gàllankoore état bi du liggéey du def dara avion du naaw dara du naaw kon ñooñu xam nañ li ñuy wax ay politiciens lañ nekkuñu ñu bëgg réew mi ñoo xam ne kenn ko ci nekk boo ko faggoon yor na téeméeri passeport nga xam ne maanaam bu leen neexee suba mën nañoo dem fanaani États-Unis seen yoon nekku ci Sénégal lijjantiwuñ loolu noonu bëgguñu Sénégal kon loolu na ko sénégalais yi ràññee xam ko bu baax a baax Ousmane Sonko nag chaque jour saa su nekk ci ay image am ci volonté wu dépp ngir bëgg Sénégal avancé comme yeneen réew yi ndax moom yoru ay double nationalité voilà moom yoru double nationalité mais fii bari na ci ñoo xam ne ay double nationalité lañ yor
réew mi bu doon ngeen baal ma bu doon tàkk suba ñoom ñëpp ñu dagg seen i bee dem ci yeneen réew man foofu bu ñu demee foofu noonu man faa dund seen yoon nekkul ci réew mi ñoom seen intérêt yi nekk ci réew mi te Ousmane Sonko xam ko di ko dénoncé ñëpp di ko dégg senes bi di yow loolu moo leen arrangé wul kan loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax moo tax Ousmane Sonko ndaw ñi fii ngeen ko téye nii foofu la voilà fii ngeen ko téye foofu la ñoom xam nañ ne Ousmane Sonko tànk mi fii ci réew mi ñoom duñ am lu leen neexati fii ci réew mi xam nañ ko ñoom voilà moo tax nag dañuy fexe rek maanaam di def seen i complot di fexe maanaam dem ci site internet yi nga gis yenn chroniqueurs yi yenn naafeq yi ngeen baal ma ñu dem ci internet yi dem ci télévision yi di fa jébaane sa waay voilà bu ko defee ñuy tagg Diomaye di xas Ousmane Sonko saa su nekk kuy dóor ci kaw Ousmane Sonko te kenn protéger wu ko chaque jour lépp moom moo koy dékku waaye loolu yàlla du ko ci seetaan ndax chaque jour yaa ngi gis yàlla du ko ci seetaan mooy chaque jour yàlla nga koy boole population bi ñu di ko gën a bëgg saa su nekk te loolu mooy dooleem ndax yàlla moom du wàcc kenn du ko gis ni voilà dalay booleeg ñoo xam ne ni chaque jour mooy dooleem voilà ñooñu nag ñoo lay jàppale saa su nekk kan taxaw leen fii bu baax a baax gis nga ñii fi nekk ni ay politiciens lañ gëmuñu réew mi seen intérêt fi nekk xam na ni ay milliards lañ fi am voilà te milliards yooyu pour ñu càmbar ko nag faaw Ousmane Sonko am majorité fële na la ci assemblée nationale xale yi bu ko defee gone yi ngeen xam ni maanaam réew mi seen wàll ngi fi waaye tant que ñii ñu ngi fi nii ay politiciens lañ gëmuñu réew mi voilà te ñoom buñ sañoon chaque jour ñoom ñooy am rek ak seenu njaboot ñu dajale suufu Sénégal yëpp di ko caxat-caxatee ka jaay di lekk xaalisu askan bi voilà mooy bëgguñu réew mi seen yoon nekku ci réew mi ni muy déroulé voilà te loolu wane nañ ko ay feela kan ñii bu leen kenn jox benn majorité fexeel ba jox Ousmane Sonko majorité bi Ousmane Sonko bu dul dara sax war ngeen ko yërëm goo xam ne ndax gis ngeen taxawaay bi boobu ba léegi voilà gis ngeen li muy indi gis ngeen li muy révélé gis ngeen li muy wax loolu yëpp tey ji grâce moom la bu dul woon moom kenn du ko xam dañuy fii nekk naan voilà di nëbbu seeni voilà kon bàyyi leen xel bu baax a baax a baax ne Ousmane Sonko bu leen ko sori benn yoon di leen ko jàppale di leen ko gën a jàppale comme ni ngeen ko jàppale yàlla moom dina ko taxaw bu baax a baax ñii ay trian lañ ay sàcc lañ gëmuñu réew mi te bu sañoon tey jii Sénégal bu fekkoon day tàkk tey jii suba ñu dem seen yoon bàyyi fi Sénégal voilà ndax lijjantiwul loolu am nañ ay passeport yu baree kenn ñoom ñëpp a yem voilà ay politiciens lañ bëgguñu réew mi kan bu leen kenn déglu fexe leen rek ba wooteel Ousmane Sonko mu am majorité fa la ñare ci assemblée nationale bu boobaa te ngeen xam ne am réew ndekete wax dëgg yàlla wax ak dëgg dong mooy defarum réew voilà bu boobaa ngeen xam ne am réew seen kenn ku ci nekk la nga ca war a am nga war koo am day ñëw ba ci say loxo nga téye ko mu leer na la yow lii luñ daan sàcc la daawoo ko gis fenn te loolu tey jii grâce Ousmane Sonko tax nga mën a am ca loola noonu tey parce que liñ leen bëgg a xañ yéen ndaw ñi xam ngeen ko bu baax a baax booba ba léegi ñu ngi fi depuis 1960 ba léegi suñuy ndijaay suñu kii boobu ba léegi gis ñu dara lu dox chaque jour ñu ñuy dig guddi ak bëccëg te dara doo gis dara parce que ñoom ci seen jëm bopp lañ lay wax ak la ñuy def dara bokku ci voilà moo tax nag ñuy def si yi ñuy def nii voilà di jàpp askan wi di dóor ak ray loolu mooy respecté woon askan bi loolu mooy amuñu benn xam-xam loolu mooy ñoom seen intérêt voilà yaa ma gën a xam mu ngi noonu